naka la xale bu ñàkk bu am juróom-ñeenti at jóge Hawaii mun a ñëwee ba agsi fi nga agsi nii? naka la xale bu ñàkk bu am juróom-ñeenti at jóge Hawaii mun a ñëwee ba agsi fi nga agsi nii? su nekkee nit ñu gën a bëri lu ñuy jàppee ñàkk, man nekkuma woon ku ñàkk, waaye dama jóge ci famille boo xam ni ñoom jikko yi ku ñàkk lañ yoroon, maanaam dundinu ku ñàkk lañ doon dundee. ndax booy xool lu jëm ci wàllu am ba xam nit ki am na walla ñàkk na, loolu yëpp moo ngi tàmbalee ci jikko, mu ngi tàmbalee ci attitude, maanaam jikko nit ni muy doxee ni muy dundee comportement. maa ngi nekkoon Hawaii am juróom-ñeenti at, sama baay nekk directeur d'éducation, mu nekkoon nit ku xarañ, nit ku yeewu, am na sax doctorat. ci noonu lañ toxoo ci laa tàmbali nag bokk école ak ay xale yoo xam ni ñoom seen waajur dañoo bëri xaalis. ci boobu nag laa door a bàyyi xel ni jàpp ni man dama nekk ku ñàkk, ndax lépp moo ngi dépendre ci yow ñi la wër. su nekkente ne ñi la wër xaw ngeen a tolloo doole, yow doo jàpp ne da nga ñàkk. ñi ma bokkaloon di jàng ñoom ñëpp ay nit ñu weex lañu woon. seen papa yi ñoo ngi doon liggéey ci ay banque wala ñu moom ay plantation, wala ñuy nekk ay jaaykatu oto, wala industrie yi nga xam ne affaire yàpp, affaire ndawal lañuy jaay. ci laa nag tàmbali di posé ay question, ma ne la moo tax sama papa amul ci yooyu, la moo tax sama papa amul comme ñii la seen papa yi am. ci noonu bi ma amee juróom-ñeenti at, benn bés ma yëkkati sama loxo laaj sama prof ne ko lan nga ma mën a jàngal ci naka la ñuy amee xaalis. ci noonu la ma tontu ni lépp lu bon xaalis moo ko indi. mu ne ma du ñu jàngalee xaalis, du ñu jàngale naka la ñu wutee xaalis ci école. ma ne ko la moo tax. xamul lan la may tontu, mu ne ma toogal. waaye ba léegi daf ma jaaxaloon, lan moo tax du ñu jàngal naka la ñu wutee xaalis, lan moo tax du ñuy jàngal xaalis. mu ne ma demal nga laaj sa papa, mooy sama boss, ndax boobu sama papa moo nekkoon directeur d'éducation ci école boobu. bi ma demee kër ga ma laaj sama papa ne ko la moo tax du ñu jàngal xaalis, du ñu jàngal naka la ñu wutee xaalis ci école. mu ne ma ndax gouvernement bi duñ ñu bàyyi ñu jàngale loolu. gouvernement bi moom moo ñuy wax lan lañ mën a jàngale ak lan lañ mënul jàngale. loolu jaaxal ma lool. ma ne ko kon demuñu école ngir jàng naka la ñu wutee xaalis. mu ne ma non, da nga dem école ngir am liggéey bu baax. ma ne ko waaye da ngay bëgg liggéey bu baax ngir mun a am xaalis. mu ne ma non, li ci am solo rek mooy nga am liggéey. ma ne ko non, lan ngay doyee liggéey lu dul nga wut xaalis. mu ne ma su nekkente ne da nga bëgg a jàng xaalis, da nga bëgg a xam naka la ñu wutee xaalis, laajal sa papay xarit yi, da ngay laaj sa papay xarit yi, ñoom ñi nga xam ne am nañ xaalis. ma ne ko la moo tax nga bëgg ma laaj ko. mu ne ma parce que ay entrepreneur lañ. ma ne ko yow nag. mu ne ma man employé gouvernement bi la. ma ne ko léegi lan mooy différence bi. mu ne ma entrepreneur dafa war a jàng xaalis, dafa war a xam xaalis, xam naka la ñu wutee xaalis. su xamul loolu nekkatul entrepreneur. employé nag moom soxlawul loolu, soxlawul xam xaalis, soxlawul naka la ñu wutee xaalis, ndax loolu gouvernement bi, loolu liggéeyu gouvernement bi la. gouvernement bi moom moo koy yor. si noonu laa toppee sama conseil papa, dem sama papa yi xarit bi, fëgg bunt bi ne ko maa ngi nii ñëw naa, dama bëgg a jàng naka la ñuy wutee xaalis. mu ne ma d'accord, dinaa la jàngal naka la ñuy wutee xaalis, mais ci benn condition, mooy duma la mës a fay. ndax su ma la tàmbalee fay rek da ngay tàmbali di xalaatee ni employé di xalaatee, te entrepreneur day liggéey te du fayeeku. ci ko am juróom-ñeenti at mënu ma woon comprendre loolu. mu ne ma mosoo soxla pay check, mosoo soxla ñu lay fay, bul mos a soxla ñu lay fay. ndax comprendre nga loolu xale bi. mu ne ko waaw comprendre na. mu ne ko léegi naka laay wutee xaalis. mu ne ma loolu la entrepreneur yi di xalaat. su ma ne ko mais naka laay def ba am xaalis, kon naka laay def ba gañ a xaalis, mais du ma tontu, day génnee rek benn jeu Monopoly commencé di jouer. bu ko defee man may nekk di liggéey sans ñu may fay. waaye bi ma gën a jëm mag tuuti si la ma ay liggéeyu bureau commencé neex, si laa commencé di intéressé wu si lu jëm si wàllu marketing, si wàllu comptable. ma doon liggéey mel ne stagiaire, mais ba léegi kenn du ma fay. ci boobu la commencé di ma jàngal naka la ñu wutee xaalis, mais ci ni ma ko doon jàngalee mooy ci ñuy jouer Monopoly, utiliser Monopoly di ma jàngal naka la ñu amee xaalis.
benn bés ma xaw a jaaxle ne ko waaw léegi kañ nga may jàngal naka la ñu wutee xaalis mu ne ma lan nga yaakaar ne moom la ñuy def nii ma ne ko dañuy jouer Monopoly mu ne ma déedéet lan nga yaakaar moom la ñuy def ma tontuwaat ko ne ko dañuy jouer Monopoly mu laajaat ma ni lan nga yaakaar ne moom la ñuy def nii ma ne ko xaw ma ko mu ne ma ngi lay jàngal naka la ñuy wutee xaalis kon moom jeu Monopoly la doon utiliser pour jàngal ma naka la ñuy wutee xaalis mu ne ma bëri na ay yoon bëri na ay formule ay yoon yu ñu utiliser ngir am xaalis bëri na ay yoon yoo mën a jaar pour am xaalis waaye yooyu yoon ni si gën da nga koy fekk ci jeu bi ñuy wax Monopoly. pour ñu xamul Monopoly benn jeu de société américain la boo xam ne ñii si jouer dañuy jongante si ay opération immobilière mu ne ma yoon yi gën a gaaw si wut xaalis mooy nga jouer Monopoly mais nga jouer ko ci dans la vie réelle nga jouer Monopoly dans la vie réelle mu laajaat ma lan nga yaakaar ne moom laay def ma ne ko xaw ma ko si noonu la ma génnee yóbbu ma wan ma ay hôtel am ak ay greenhouse am fukki at ginnaaw loolu maa ngi am fukki at ak juróom-ñett bu fekk maa ngi nekk étudiant New York bi ma delloo Hawaii fekk naa Rich Dad mooy kooku ma doon jàngal dañu wute xaalis te ba fi ñu toll nii soo demee fi ñuy wax Waikiki Beach di nga ko fekk hôtel bi ñuy wax Hyatt Regency Hotel nga xam ne hôtel am juste ci comme jeu bi ñuy wax Monopoly da ngay jënd say bien te fexe ñu gën a yokk hôtel boobu jaay nañ ko si lu yàggul dara ci $800 millions donc ci noonu laa inspiré woo ci noonu laa jàngee naka la ñuy wutee xaalis kon loolu moo taxoon muy bañ ko fay waaw moom da doon wax ni bis boo nangoo ñu fay la bis buñ la tàmbalee fay maanaam bis boo nekkee employé yow mooy sa cerveau maanaam sa xalaat dee na maanaam yow dootoo xalaatati naka ngay def ba nekk ku am xaalis ku riche ku indépendant day wax ni saa bu nekkente ne yaa ngi xiif rek di nga xalaat naka ngay def ba génn si jàngalekat bu mag la woon ba tey jii nit ñi dañ may laaj lan laay def ndax nit ñu bëri li ma xamee mooy man maay ki bind téere bi ñuy wax Rich Dad Poor Dad suñ ma laajee loolu ma ne man damay jouer Monopoly moo tax ma bëri moom naa ay greenhouses yu bëri ay hôtel yu bëri ay cours de golf ak ay entreprises yu bëri te loolu pour man loolu mooy jouer Monopoly